ziar. maa ngi lay fay bu baax a baax. waaye nice. waaw maa ngi am jàmm bu baax. xol bi daa sedd ko. waaw dafa sedd guy. waaw. tey sa rakk sa doomu ndey sa lépp muy Ama Baldé. ñu dëppee ko drapeau. ki ko jox drapeau bi di sa seex sa doomu ndey muy Pape Sarr. mu dëkk Pikine comme moom. Ama Baldé nekk Sénégal. mais ñu gis tey taxawaay bi waa Pikine am booloo bokku ndey bokku baay. wan na Pikine benn bopp la kenn koo xaar ñaar ñëpp ñëw ànd ak waa kër Ama Baldé taxawu ko ci bis bi. dëgg la di si am mbégte rek di si am fierté mooy loolu lii mooy nekk Pikine benn bopp la kenn mënu ko xaar ñaar c'est la Pikinité waaw. tey ñu gisee teewaayu Boy Niang jóge këram ñëw kër Ama Baldé ànd ak yow ànd ak waa kër gi ñëw fii ci arène nationale. dëgg la nii la rek lii amul lu ko tànk bu xooli àndee doon benn rek xoolal mooy loolu lu gars yi wuti dañ koy am waaw yal na yàlla def jàmm rek waaw tamit di kontaan tamit site bi affaire yooyu Kanj waaw léegi man instant léegi maa ngi si ginnaaw Kanj waaw maa ngi si ginnaaw Kanj waaw. lay wax Boy Niang tey ndax ñu bëri jàppoon nañu paase ak Boy Niang du neex tey gis nga dem demee. non dara gars yi ñooy wax noonu rek mooy loolu ñu ñëw samay rakk lañu ay ñoom 6 ans yëpp a ngi nii dañoo ñëpp ay jàmbaar lañu waaw. yow boo doonee suñu mag. doon suñu grand. waaw yow yaag sama mag la woon. Thierno maa ngi lay fay di nuyu mbokk internet yi nekk si ETDR di la jox sa wàccuwaay. naka làmb ji. sant yàlla bu baax. tey drapeau Ama Baldé ñu gis Pikine ñëpp a jóg bokku ndey bokku baay wala bokkaan ndey bokkaan baay ñu soutenir seen doomu ndey muy Ama Baldé rawatina Pape Sarr bi ko tëgg tey loolu la ñu yëg tey. waaw xam nga lu normal boo ko defee da ngaa wàcc Ama nekk fii mi ngi si biti di entraîné Eumeu Sène dafa am combat jege si na tey Boy Niang moom moo fi nekk combat am sori na yoon la mu ñëw représenté ki nga xam ne moom mooy doomu ndeyam partenaire am li si des ay détails la loolu la quoi. waaw. boo dégg seen benn vidéo di xaw a circulé mu am polémique bu mu xawoon jóg ci diggante Ama Baldé wala boog ci diggante Pathé Baldé ak ñenn ci waa Pikine mais ñu gis tey Boy Niang jóge këram ñëw kër Ama Baldé saafonte ak ki nga xam mooy Pathé Baldé yëg-yëg boobu tey lan la. waaw xanaa loolu ngeen gis nii quoi mais lu jiitu loolu am na leneen lu am si suuf waaw kon nag guerre mondiale sax si waxtaan la jeexee te fii ñun amuñu benn problème suñu diggante mais ñi nga xam ne comprendre nga bon dañoo bëgg seen site dox wala soit buzz moo leen sonal dañuy jéem a taal daay fu mu nekkul am na ñoo xam ne nag yenn wax yi da leen di emporter mais yàlla suturaal nañu ba nga xam ne ñun waa école de lutte Boy Niang comme ni ma koy waxee am nañ ay kilifa yoo xam ne buñ ñu nee xëy ñu taxaw ñun du ñu déglu lu ñaaw du ñu wax lu ñaaw te Sénégal dafa toll foo xam ne kenn dootul bu jëf teewee wax day toxu nit ñi da nga leen a war a répondre par des actes si loolu la école de lutte Boy Niang nekk dootuñu tontu kenn si ay wax yoo xam ne jëmewul Pikine kanam lépp loo xam ne nag comprendre nga lu nit ñi di teg seen bët la muy lu visuel loolu la waa école de lutte Boy Niang di doxee te képp kuy Pikinois bëgg Pikine jëm sa kanam loolu nga war a doxee Thierno waaw. tey ñeen ñi di xaar diggante Ama Baldé Boy Niang Eumeu Sène bokk benn entraînement loolu war na mën a nekk wala. bu baax a baax Eumeu Sène pour commencer damay sàcc rek wax leen lu ndaw am na yu ñuy def ak moom il se peut sax lundi dinañ def le tout ba nit ñi am lu ñu si teg seen bët samedi incha allahu rabi open press ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène le 29 ñun ñëpp dinañ ñu gis si gannaaw Eumeu Sène parce que Eumeu Sène mooy Pikine waaw di wax ne fii am ni ñu koy waxee di Thier fii dara lu ñaaw amu fi c'est-à-dire communication bu teguwul si yoon communication bu jàdd koñ communication boo xam ne ñenn ñi dañoo bëgg leen arranger mooy indi yenn problème yi mais ñi ngi si jàmm boo ko xoolee tey xam ne ñoo ngi si jàmm waaw. wala Boy Niang toll ci digganteem ak Reug Reug nu mu koy waajee. waaw ñun xam nga moom dañoo ne baykat du bëj tool ñoo ngi si te boo xoolee lamb ji tey xam ne Pikine génn nañ boo xoolee gis Cheikh Ibra Niang gis Malaw gis Ifra gis Sa Touba nga xam ne dafa bëgg kóllëre ñëw wàll si fekk fi ki nga xam ne moom mooy waa Pikine yëpp ñu ñëw Abdou Bakhoum Père Bourkhane xoolal Cheikh Ibra mooy wëy kon nga xam ne Pikine dëgg la nga xam ne Pikine dëgg la. bëgg naa ci yow. bëgg naa si yow Thierno di nuyu mbokk internet yëpp si ETDR jërëjëf. maa ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi lay sant maa ngi lay fay. maa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi ci jàmm. seen doom seen rek muy Ama Baldé Pape Sarr doomu Pikine dëppee ko drapeau ne ko Sénégal mais ñu gis waa Pikine am taxawaay bu am solo taxawu ko surtout
ki nga xam mooy Ama Baldé Boy Niang déplacé wu jógee këram ñëw kër Ama Baldé ànd ak moom ba ci arène bi loolu yëg tey. li ma yëg daal xanaa mbégte kontaante di sant Pape Sarr di ko ñaanal yàlla ndax Pape Sarr nag nit ku baax la nit ku tànkam lu wul kenn lu mu am rek mérito na ko lu mu am ci lu baax da koo mérito waaw. loolu yëg tey. mbégte kontaan naa trop ndax tey jii sunu xale yi Ama Baldé Boy Niang Sokh Eumeu Sène ak yeneen xale mbër yi ñun loolu la ñu am sunu Pikine gii bu ñu demee ba mu bëgg a tas ñu boole ko def stade bu rafet bi dañuy kontaan ñoo ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. kontaan nag. ok. Isaac ñu ngi ziar ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. sa doomu ndey sa seex sa rakk muy Ama Baldé Pape Sarr di bëgg drapeau ginnaaw nekk Sénégal mi ngi pare di préparer combat am ngeen teew ànd ak Boy Niang ànd ak waa Pikine yëpp jëmmal bis bi loolu la ñu yëg tey. waaw li moom lu rafet la Pape Sarr tuddee drapeau Ama te Ama nekk fi Boy Niang jóge ba këram ñëw kër Ama jël drapeau bi ne sama frère la sama mbokk la sama lépp la man maa jël drapeau bi présenté ko comme nekku fi loolu lu rafet la ñu leen ñaanal nag jàmm di leen ñaanal tawfeex di leen ñaanal mucc bu bari ndax àdduna amul solo ku si nekk yaakaar naa sa carrière lu lees dese bariwul waaw loolu mën a liggéey bu defaatee mënoo fi def benn 10 ans wala 12 ans boo ko fi defaatee da ngay seetu leneen kon nag temps bi daa gàtt kon rafetal rek loo xam bu ñu déggee mag dañ koy rafetal waaw ñu teel ko rafetal rek moo gën di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm di wax waxkat yi ñi nga xam ne dañuy génn si internet di wax lépp lu ñu siy wax rek dañ ko wax si dal si yar teggin ndax ñu leen di déglu ndax àdduna amul solo tey ki ngay xas tey suba mu nga koo tagg te loolu bu la si naree fekk nag lépp looy wax rek war nga koo sóor ngir xam ne Pikine benn la waaw comme ñëpp Pikine la ñu wut tey bu ñu amee défaite Pikine am défaite su ñu amee victoire Pikine am victoire kon loolu la ñuy wër loolu Pikine la ñuy défendre couleur bi waaye teewul ku nekk mun nga toog si ruq yéene sa morom jàmm ku nekk mun nga toog si ruq ak ñi nga doon àndal di entraîné ñoom ngay àndal di entraîné kenn du leen tàggale ak ñoom mais li si ëpp solo mooy ñi nga xam ne dañuy génn toog fii di wax lañ war a bàyyi ñu bàyyi génn seen diggante ndax Ama ak Boy Niang kenn mosu leen gis ñu xuloo kenn mosu leen gis ñu waxante lu ñaaw si internet bi kon dañ ko rafetal rek moo am solo dañu loolu leen si ñaan yàlla ko yàlla moo tax wax Pikine gépp benn la di ñaanal suñu rek yi di bëre Boy Balla yàlla defal ko ndam lu sedd gu si barke yonent bi mais wax drapeau bi nag suñu xol sedd na trop mais Boy Niang moom neexul ba neex waaye suñu xol sedd na si moom trop yàlla ko yàlla fay yàlla ko yàlla moo tax yéenam ndax lamb ji bu jëm yàlla ko si yàlla defal ndam lu sedd gu barke yonent bi. teewaayu Boy Niang ci biir kër Ama Baldé lu mu def tey. ah. teewaayu Boy Niang ci biir kër Ama Baldé tey lu mu def. waaw noonu la demee yàlla ndax boo xoolee ñoom ñaar wala ñoom bu njëkk ba ñoom ñaar fii dañuy déggante si yu bari ñoom ñaar dañuy waxtaan foo xam ne gars yi fekkee wuñ ko waaw moo tax kon képp ku siy wax nga jege Boy Niang nga jege Ama rafetalal ndax àdduna amul lu rafetal boo rafetalul tey suba da ngay rafetal kon jamono tey rafetal rek yàlla moo tax lépp si barke yonent bi di xam ni Pikine gépp di leen ñaanal jàmm booy bi am combat muy kii Falaye beeg ak booy Ndiaga Diop Pakola Jacob ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal Sokh mu ndaw ñoo ngi leen di ñaanal ndam ñoom ñëpp di ñaanal sama booy yëmbali tamit lu mel ni Diop bu baabu ndaw ñëpp ndam et puis ak yonent ak saa kees. kontaan naa ci yow. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ay liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bëgg ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77
575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci Technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406. ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne.